nga ne ban bëgguma baax bon laa bëgg caba yoonu mën a ngoog waaye man caba xam nga duma bëgg ndey ñu ko mi bu ko lor doom la elle n'a pas demandé à se naître elle n'a pas demandé que tu m'écoutes yow yaa may écouté yow tey yaa may dégg de yow danga may déglu tey caba doo wax maay wax caba koy maa la jur la doom bu set wecc tey doo wax maay wax caba ndey ñu ko moom ñaanul pour yow nga jur ko yàlla nomm nga jaar ci ay loxo caba xam nga lu ma bëgg caba dama la ñaan bu fekkee ne man xam nga ne sa ndey laa bu fekkee ne même bu nekkee tuuti rek deseel nga ma ko ci caba mbaa nga deseel ma tuuti orman ndey ak doom caba mbaa nga xalaat rek caba man maa la ëmb juróom-ñeenti weer fukkeel bi xaw maa rey ma sëy sa bàyyi sëy bu rafet caba caba bëgguma laa ñaan yàlla caba li ma bëgg mooy jox ma xale bi mën naa koo dundal mën naa koo téye yow bon nga bëgg caba demal bon caba du ma la ñaan yàlla de barke mu xame du ma la ñaan yàlla ndax bu ma la ñaan yàlla day day ndax baal la may nag sëy naa ko sëy bu rafet bu yow yëpp teg bëtam barke mu xame kenn xamul lu mu am kenn xamul lu mu ñàkk ma toog sëy ko te yàlla tax nday ma ne judd na may door a am ne fu ma dëkk kenn xamu ko ba tey jii baal may rek moo am sama digganteeg moom say doomu baay yëpp a baax sa baay benn amul ci moom saba nga ne buggoo baax saba yedd naa saba dóor naa saba yóbbu naa fuuta saba fu ma xam saba boole naa la ci gendarme saba lu ma xam def naa saba nga ne yaay bugguma baax bon laa bëgg d'accord mais saba bu lor xale bi feebar na bu ko lor Eliman ak sa may ma danga may ma pare tey doo wax caba parce que bu xam ne tey doo wax yow tey amoo parole doo wax magum jëmm nga tu es majeur et vacciné ëpp nga 18 ans caba du ma dóoranteeg yow du ma la wërante du ma demanteeg yow gendarmerie tu es libre de faire comme tu veux caba leen rek laa la ñaan jox ma leen ñu ko jox ma autorisation dimbali ma ngir yàlla ñonente bi nga woo bàjjelu ndey ñu ko nga ne ko joxoon ndey ñu ko sama yaay ndey ñu kaa nga hôpital maa ngi fay charge yëpp léegi laa ñëw barki démb laa gëj a nelaw léegi laa ñëw ndey ñu ko sa turandoo mu nga fa caba jox ma ndey ñu ko fii rek laa la ñaan yaay ndey ñu ko man dinaa xool fi dem Dakar dinaa ko wax fi muy dem dina ma indil ndey ñu ko dama ko indil loolu du am sama bopp caba bu ñu doon indil ndey ñu ko sa bu wet doo dem jël ndey ñu ko joxoo ko kenn ñëw ba ci buntu kër teg ko fa mais nu kuy te sa bàjjen bu ne nga bàyyi ko fa tegoo sa bàjjen ci loxoom te ma xamal la caba sa àqu bàjjen bu la jàppee du baax caba sa bàjjen bëgg na la teg la si wetam bëgg ndey ñu ko bëgg mewu ko caba boo gi xamee stress bi nga teg doomu aadama yi fan yii sa papa Eliman gëj naa liggéey sa papa Balla Mbaye bi na jur am naqaru xol caba sa papa Balla Mbaye bu deewee yaa ko rey man dëgg mën naa laa supporter ndax nga baax sama doom nga bon sama doom nga ndax sama gaño nga xottee ko sama biir bi nga xottee koo génn day sama taaw waaye comme tamit caba da lay neex rek nga jël mbon ba sonn daw ñëwaat ci nit ñi caba mbon a ngoog yaa ngoog man fu ma dund amul saak man damaa judd nekk xale bu ndaw ba toll ni ma toll di gis ay tolof tolof te lépp yow teg nga si sa bët sa dund daa wuyu ma dégg naa li nga wax man su ma deewee jël ku ma xam naa dem mën naa dem ba ku ma yàlla saak mais dinaa yónnee ku ma ko jëlee man dinaa ko téye sama bopp su ma amee kër bi bokk ak moom su ma amee ruy bokk ak moom baa xam nga leen dégg naa la bu baax mbaa xam nga leen maa xam nga ne boo dee doo fee suuf si te gënoo ñu dee yow boo deewee damaa bëgg nga déglu ma doo ma bennal caba tey doo ma bennal damaa bëgg nga déglu ma caba lenn dinaa la ko xamal gis nga gune di nga ne ko suba yi suba dina ñëw boo ko waxee gune nag mu fooy tabaski la caba addunaa ngoog yaa ngoog dafa lu la neex ak lu la sentir caba yaa jël yoonu mbon sa baay te mën na laa yor sa ndey mën na laa yor sa maam tax yor na la di jur sa ndey ñama yor gënuñu la may ma danga may déglu bi nga fanaan waaw dëgg la waaye da nga fanaan waaw ma ne damaa bëgg nga déglu ma bi ngay fanaan ci baaru xar fi nga lekkoon ba nga ëmbee ngay ñukka di waaja dee war a wasin
gis nga bàyyi wala gis nga bàjjen ku la téye ku la yóbbu hôpital ku jël ay millions fay def ko ci yow sa doom mucc ku la jël yóbbu këram jox la néeg di sang sa doom téye ko di ko dàmp def ko ni doom kooku kana Caba ma mënoo am ku ma gën Caba amoo taas boo may gàkkale dama ne la kaay baax nga dama yaay bëgguma baax damaa bëgg a bon yoon baa ngoog yaa ngoog Caba doo gën ñi bon Caba doo gën ñi bon ndey ñu ko nag moom man xamal la leen dama la koy wax ni ndey ñu ko du la fekk fi nga jëm fi nga dem soit dangay dee may déglu ma damaa bëgg nga déglu ma Caba damaa bëgg nga déglu ma bu nekkoon sa doom la doo ko abandonné ñaar nga am wuy ma dama lay wax rek day déglu ma doo ma rey wax ñaar laa bëgg nga déglu ma bu la neexee nga jël ci bu la neexee te tey laa ci mujjee wax ak yow li gënoo maa xam dëkk bi gënoo maa xam yoon man la ñaar laa lay xam ne Caba dama la may 24 heures laa la may 24 heures 24 heures léegi nii c'est 15 heures ba 15 heures suba boo ñëwul hôpital jël ndey ñu ko parce que Seydina Muhammad yàlla naa topp sama baay yàlla naa gën a yéeg sama xeetu ndey araamal nga ndey ñu ko nekki naan sàngara foo ma woo ma wuyu ci ay kay yu leer nag laa koy topp ma ne la boo ko bëggee xam ñëwal yow lekkuñu la naanuñu la soit da ngay téye ndey ñu ko munoo téye ndey ñu ko barke Muhammad laa la wax de Caba xoy déglu ma du ma la woowaat sëñ Babacar laa la giñal 24 heures laa la may muy 15 heures tey ba 15 heures suba boo ñëwul ci sa doom barke salaatul fàtte bés boo gisaate sa doom ba ma sër bas ki de te bu ma la ko waxee gëmm barke Muhammad maa la ëpp dugg maa ci nguur lay liggéeyee sama xëy xaju ci yow gune gu ndaw nga nag maa ngi masala ak yow doo ba tey waaye xale bi du ma nangu nga koy sacrifier war nga koy rey soit nga ñëw jël sa doom jëloo sa doom xam ne ñàkk nga solo c'est à toi de voir ma un bon entendeur sabi ba nga gis sa doom du ne nga bàjjanam nga ko joxoon woowal bàjjanam man maa ngi di dem hôpital du ma la wax hôpital bu mu nekk Caba amuloo intérêt te xamal ne ndey ju ko bés bu deewee yaa ko rek man di koy maa la ko wax ca exasum bés bu ndey ñu ko deewee Caba yaa ko rek xamal loolu pour wax la ndek hôpital bu mu nekk Caba du ma la ko wax du ma la ko wax Caba bu la ñoree nga ñëw nee naa la may naa la 24 heures woowaan nga ma jël man maa ngi dagara man dagara laa ne Caba yàlla na fekk ne sax Chine nga ne say pexe boo bëggee ñëw da ngay ñëw Caba boo ñëwulee barke Seydina Muhammad laa la giñal suba 15 heures da ngay ñàkk sa doom barke yonente bi te bu ma la ko waxee rek gëmm maay sa ndey te maay maamam te am naa droit wu garde yor na jël naa samay avocat Caba jël naa samay matuwaay parce que dama nangu xale bu koy sacrifier muy dee xale bu ndaw ñu war a wat boppam di ko perfuser si bopp ndax yow xale bu ndaw nga bëgg koo sacrifier bëgg koo rey bu ma ko nangu Caba lu ma ci góobee gar ko boo bëggee gis sa doom Caba ñëwal maa ngi ni gis mais ma docteur bee may woo xanaa dëgg nga bëgg a dégg Caba xam nga ko ma dagana maa ngi mbuur xam nga ko moom téléphone bi wax la ko Moustapha Thiam Moustapha Thiam moo ko moom kan Moustapha Thiam moom téléphone bi Caba man téléphone bi ma yor nii waaw Caba gis nga li ngay def nii amul benn sens xale nga sa avenir muy sa am yaa ngi gaspiller sa avenir te li ngay def nii billahi am na ñu bëgg ku leen génne ci lu ñu ne te gisuñu ndey gisuñu bàyyi Caba boo lee boo nga ñëw tiim sa doom ba pare nga jox ko boobu daal la nekk ma dem Caba koo ko joxoon du sa bàjjan sa bàjjanu jaala ngor ak diine Caba fii kenn amul jot di dem ak yow police wala di dem ak yow gendarmerie maa di xeex ak yow kenn amul jot bi sa papa Elimane sax mën nga koo woo mi ngi ma woowee nii numéro par SMS mën naa la koo envoyé waaye ma xamal la nag wax laa moom wax bu dal papa Elimane njëkk koo baalu ak xam naa ne sax yooyu saf la yow waaye papa Elimane amee nga ko ak ndey ñu ko mu mag it amee nga ko ak mu nga këram léegi bi ma ko woowee ne maa ngi togg pour dem hôpital amee nga ko ak sa bàjjan it amee nga ko ak ba sa maam bu góor Caba ñëwal baalu ñooñu ak ne jël leen xale bi jox leen ko sama yaay nga dem sa yoon
foo bëgg a dem demal kenn teewul. yaay sa sama man su ma ñëwee foofu fa laay kan. Caba xam nga sa problème mooy sam xel da laa wër waaye da ngay fàttali man maay sa ndey maa la jur ba ci ku ndar kam Caba est-ce que xam nga ne ñetti fan laa la matu xam nga loolu est-ce que xam nga ne say juróom-ñeenti weer dama koo lekk ba mu jeex tàkk. yaay ba ma Caba